أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi mbokki Sénégal ak fay nekk ci àdduna bi bu ngeen gisee lii am na lu xew Serigne Kosso Mbacke ibnu Serigne Cheikh Faty Lo Mbacke kuy Serigne Cheikh Faty Lo ibnu Serigne Cheikh Faty Fall mu maam ci Roy Faty Dabal Daru moo woote fii ci Géejawaay Serigne jeunesse su Géejawaay ak jeunesse bépp nga xam ne day liggéeyal maamam di fàttali gune yi li Sëñ Tuubaa digaloon gune yi Serigne Kosso moo woote bis ba mu doon woote di fàttaliku di ñaanal ak a ziyaare ak a sant ci Serigne Touba ak maam ci Roy Faty ak maamu Serigne Cheikh Faty Fall kañ la ñu ngi koy def incha allah le 5 novembre incha allah 2016 ca notaire Guédiawaye 2 va notaire ya digganteem ak benn va ba te terrain notaire foofu lañ koy defee incha allah bis bi nag mu ngi ci jiital xalifa booy juróom bu baax wa muy Serigne Mountakha Mbacke mu Serigne Cheikh Assou Serigne Cheikh Faty ak njabootu Serigne Cheikh Faty gépp nu ngi leen di woo mu ci bis bi ci ndigal ci kilifteefu borom Daaru Muxti gépp muy Serigne Abbas ak xalifa général kulli murit muy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar te xam ni daaru mooy Touba Touba mooy daaru woote bi nag jullit yëpp noo ngi leen di woo bis bi nag bis la boo xam ni ñoo ngi ciy fàttaliku bu baax ñi ngi ko njëkk a tuddee ñu taxawu ko te di bokkam bis bi mas nañ koo tuddee Serigne Aydara Mbacke moom Serigne Dame Faty moom borom Daarul Muxti mas nañ koo tuddee Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Khadim Awa Ba moom Cheikh Bot Lamine Bara mas nañ koo tuddee waa kër Serigne Moas Mbacke moom Serigne Mame Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daru ren jii nag seen mag di seen waajur di jàmbari di seen l'islam di généralu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi di jëwri naat ci gaynde gi nga xam ne dafa ngar jëm ci Serigne Touba muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni day jëwri nu responsable moral de diw Sirkul Jawahir fi axbari sarair tey daraja ji moom lañ ko jox moom lañ ko tuddee moo ko jiitee ci ndigalam lay doxee lépp ci Serigne Kosso mi
kon nag bis bi ñoo ngi ci woo ñëpp du ma sori bala maa sori damay jox kàddu gi taalibe yi waaye maa ngi tàmbalee ci jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daayira bi muy Serigne Abdoulaye Diouf mi nga xam ne moo jiite diwaanu Tuhfatul Mutadarriin waaw bi nga xam ne ñooy ahlul iradatullahi wal himma nga xam ne loolu la yonent bi digaloon Serigne Touba ni ko rabbi asabaka bil himma kon du ma sori damay daal di jox Serigne Abdoulaye Diouf mu wax ci turu waa daayira bi bismillah si Abdoulaye. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Touba. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli seen bu tedd bi santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu wér di ñaanal Serigne Cheikh Sidi Al Muxtaar mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Kosso Mbacke Gaynde borom Daaru mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem jaamu yàlla yëpp ci daraja Cheikhul Xadim bis bii nag Serigne Muxtaar ñu ngi si woo ñëpp dañuy généraliser rek ndax bari na ñoo xamante ni ñu ngi fii war a jël ay kàddu te bàcc bu ne ñu war see wax waaye ñun fi ñuy tënk wax ji rek mooy képp koo xamante ni bis ba borom daaru doon dem daal boo fa nekkoon bu la nee bismillah nga sawar si loolu ñu ngi lay fas yéene di la woo si bis boobu muy le 5 novembre fii si terrain notaire ñu si woo kull koo xamante ni rek yaa ngi dox si kaw suuf boo yëgee kàddu gi rek xamal ni mooy sa invitation ñu ngi fas yéene nag bu soob yàlla képp koo xamante kilifa nga te ngay wëllëre wala ngay ànd jàmm wala ngay soppe te nekk fii si géejewaay wala nekkoo géejewaay sax dinañ fexe ba carte invitation yi fexe ba yegg si yow bu soobee yàlla asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf si Abdoulaye Diouf kon damay jël kàddu gi jox ko Serigne Mbaye Ndiaye Baye Fall zikrullahi moo ak zikrullahi yëpp mboolem ko yëkkati tur yàlla bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim barke borom Touba barke borom Touba. barke borom Touba barke maam Sidi Ibrahima Fall barke borom Daaru borom bayteeg maqaama mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara su ngeen gisee jotaay bii comme ni ko sëñ bi waxee rek am na lu xew damay wax ne li ci kaas bu dee dëgg la ci quartier bi du ay nax nañu xam ne ku baax kii di Serigne Kosso moo wooteeti bis bu rëy bii nga xam ne mooy bis ba Serigne bi yebalee borom daaru ca Ndar man nag fi may tàmbali samay kàddu mooy ginnaaw bi ma nuyoo mbooloo mi mooy man ci woo ñi nga xam ne ay délégué de quartier lañu ay imam lañu ci koñ bi te ànd ak ñun ci liggéey bi te at mu jot ñu teew ci teewin bu rafet ñoo ngi leen ciy woo ngir jëmmi Serigne Touba. géejuwaay gi yëpp it noo ngi leen di woo képp koo xamante ne magum taalibe nga wala bàyyi taalibe nga te nekk ci réew ci gox bi noo ngi lay woo ci bis bi. bis bi nag day bis boo xamante ne bii jëkkante la bis bi dañoo wax ne man de damay wax ne bis bi ku ci taxaw di nga am rahmatullahi maxfiratullahi ridwanullahi kon nag bis bu mel noonu ku nekk war naa tax ku jëm ca noo ngi leen ciy woo ñun ñëpp ma ciy woo tamit sama bokki Baay Faal yëpp. képp koo xam ne da ngay tudd yàlla woo naa la ci bis bi muy góor muy jigéen ñëpp maa ngi leen di woo ngir jëmi sëñ Bamba ci bis bi ndax bis bii day bis boo xamante ne bii képp ku ci toog sa borom faj sa aajo kon fi ñuy jeexal suñu kàddu noo ngi gërëmaat sëñ Kosso Mbacke bu yàgg bu baax a baax te di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi ci barke borom Touba. jërëjëf Serigne Baye Mbaye Ndiaye Baye Fall dégg ngeen ko woote baa ngoog waa Sikrullahi di wuyu li leen ko. bala maa sore ma jox Serigne Saliou Guèye moom it mu woote ci mboolem daayira yi nga xam ne ñoo wër Géejawaay ak daayira yi saafonte ak ñoom ñu ñëw ci bis bismillah. wa sallallahu ala muhammad wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di woo ci bis bu tedd bis bu màgg te mooy bis ba Maam Cerno demare woon Sëñ Tuuba Ndar ñu ci woo mboolem daayira boo xam ne nekk na ci Géejawaay rawatina daayira yi nga xam ne ñoom lañ ko njëkk a tuddee te mooy xidmatul xadim mu sëñ Aydara Mbacke ak Jawharatullah moom sëñ Aziz Khadim Awaba ak sëñ Moas mi nga xam ne moo nekkoon ñetteelu parrain bi ren ñu ci woo waa Cercle Jawahir yëpp ci seen njiit sëñ Modou Kara Mbacke. bu loolu weesoo ñuy woo mboolem daayira boo xam ne nekk na fii ci Géejawaay muy Taysirul Asir daayira Asiru ak it Tazawudu Sigar Mafatixul Bisri waaye duñ fàtte
daayira Kahzul Muntadin yi nga xam ne ñoo nekk Pikine di def journée xasaayit ak Nuuru Daarayni di ci woo it mboolem daayira yi nga xam ne ay daayira jokkoo la mboolem daayira jokkoo bu nekk ci géejawaay ñoo ngi lay woo ci seen njiit ak mboolem daayira yi nga xam ne nekkuñu géejawaay duñu fàtte mukk it daayira yi nga xam ne ñoom ñoo yor isbu tarxiya ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo jour la boo xam ne incha allahu rabbi dinañ ci jàng xasida yeesal ci it ay waxtaan ci xam-xam képp koo xam ne loolu ñor na la bu boobaa na nga teew fii ci géejawaay 2 voies notaire foofu lañ koy defee incha allahu rabbi ñu di leen sant di leen gërëm wasalaam. Serigne Saliou Gueye la wax ji leer na tubarkàlla xanaa ñu doon kàddu gi nag jox ko sëñ Bayla Ndiaye moom it mu wax ci wàllu autorité yi ndax bis bi saa yi rek bàtti day ànd te sëñ bi la ciy woo autorité yëpp kon ñu jox sëñ Bayla mu woote ci turu autorité yi nekk ci Guédiawaye ak Dakar ak Sénégal yëpp bismillah sëñ Bayla. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu xew-xew daa am bu xew la sëñ Kosso Mbacke ñu koy wax lu Lion de Guédiawaye mooy woote demu maam Thierno di ko sëñ Touba yónni woon nag ñu fas yéene si woote di si commencé si président de la République du Sénégal bi monsieur Macky Sall ak jabaram Marième Faye Sall ak maire Guédiawaye Aliou Sall képp koo xam ne maire nga nekk si Guédiawaye rek ñoo ngi lay woo si bis bii ak bépp autorité yaa nga xam ne maire nga yaa ngi si dëkk bi rek ñoo ngi lay woo ak opposition bi bàyyiwuñu kenn góor jigéen mag ndaw di woo le président de la chambre de métier les artisans yi nga xam ñoo nekk Guédiawaye ñoom Djibi Thiam village artisanal Guédiawaye ñoo ngi woo ñëpp seen jëwriñ Malick Fall ñoo ngi woo ñëpp na ñëpp teew si bis bii képp koo xam ni teew nga fi yàlla dana faj say aajo si at mu bees mi ñuy dugg ñu dugg seeg si jàmm génn seeg si jàmm ñoo ngi woo ñëpp Abdoulaye Wade ñoo ngi koy woo bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw si bis bi parce que bisu xéewal la képp ku yéex nag di nga ñàkk ku woote le Lion de Guédiawaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Serigne Bayla loolu leer na bala maa sori damay jox nag soxna Ndeye Ngom Zikroulah mu woote moom itam ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci yaay faal yi te yëngu ci daayira maam Jaara yi ñëpp mu soxna Ndeye Ngom woo leen bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk yi jullit yi di leen siyaar bu baax a baax ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa diine yi kilifa aada yi ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ di sëriñ Kosso Mbacke ñu ngi leen di woo yéen bokk jigéen ñi yëpp ñu ndax ñun jigéen ñi dafa am liggéey bu am solo boo xam ne sëriñ Kosso Mbacke da koo def ci ñun su wootee bis bu toll nii ci biir Guédiawaye ñun jigéen ñëpp ñoo war a laxasaay jub ànd ak moom ci bis bi ndax lu ci waaye def sa bopp nga ko defal ñu ngi leen di woo ñun ñëpp yéen ñëpp jigéen ñi ci bis bi ñu ànd ndax ren mooy 4e édition bi dañoo bëgg bis bi fu mu daan toll mu gën koo sori gën kaa sori ndax numéro 4 dafa am solo lool ci ñun waa kër Serigne Touba maa ngi leen di woo yéen ñëpp jigéen ñi ñu laxasaay yëpp na sëñ bi lu nekk def na ko ci ñun kon boog bis bi dañ cee war a taxaw ànd ci liggéey ku tedd ki lu waaye def rek jëf jël la maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf soxna Ndeye Ngom kàddu yi am na solo ca gàtt waaw góor kay su ko defee ñu jël kàddu gi nag bala maa solo jox ko soxna Ami Gueye Zikroulah soxna Ami Gueye mu woo yaay faal yi yëkkati turu yàlla wi ak ñi yëkkati ci daayira maam Jaara yi ak mboolem ñëpp mu woo leen kon bisimilah soxna Ami kàddu gaa ngi nii. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalli sini wasalli xali sini majili wasawati sini yàlla inni jaaltuka fi daari yaasihati fistan hasinan wa kumade yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul suñu mbokk taalibe yëpp fi toog di ziar suñu sëriñ suñu wasila Serigne Kosso Mbacke ibnu Serigne Cheikh Fatou Lo ibnu Serigne Cheikh Fatou Fall mu Maam Thierno borom Daaru yéen mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki àdduna mbokki Sénégal ñu di leen yëgal bis bi nga xamante ni moom lañ jagleel borom Daaru di bésu Serigne Touba tamit ñu di ko def le 5 novembre fële ca Dakar Guédiawaye terrain notaire ba lañ koy defee incha allah may
ma ko yëgal suñu sama mbokk zikarkat yëpp kullu zikarkat fàttewuñu itam ñi nga xam ne moo di diwaanu Makarimal Axlaaq ñoom nga xamante ni sëriñ bi dañoo jël sëriñ bi def ko comme seen sëriñ ñu leen ko yëgal bu baax kullu koo xamante ni nekk na fa di zikar ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom bu bis ba le 5 novembre yàlla may ñu fan bu gudd ak fekkee di ñaan doole bu mu mën a may ba ñu teewee bis bi jërëjëf soxna Amy Gueye Zikrullah wax ji am na solo jotale na léegi nag maa ngi jël kàddu gi maa ngi koy jox soxna Adja Ndak Gaye mu woote moom it ci turi soxna yi nekk ci diwaan bi yëpp ak soxna yi nekk ci Géejawaay yëpp moo leen ku turi soxna yi autorité yi ak ñëpp moo leen kon nan ko jox moom mu woo ji mu war a woo bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mbokk julli ci mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ci jiital si ziar bi Serigne Cheikh Sidi El Makhtar xalif général des Mourides di ziar Serigne Abbas xalif Daaru Mufti ak Serigne Cheikh Jëmm Fall xalif Baye Fall ñu ngi ziar suñu Cheikh suñu wasila Serigne Kosso Mbacke ibn Serigne Cheikh Fatilo ibn Serigne Cheikh Fatou Fall mu maam Cheikh na borom Daaru Mufti mbokk jullit yi ñu ngi leen di yëgal bis bi nga xamante ne moom la ñuy waaj ci bisu borom Daaru ak Serigne Touba ñu koy defee chaque année fii si Géejawaay at bi nag mooy 4e édition wu màggal googu ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi koy def ren le 5 novembre 2016 muy tombeek samedi bu njëkk si weeru safar ñu ngi baaxoo di ko def chaque at nag samedi bu njëkk si weeru safar ren jii nag ñu ngi ko parrainé le général Serigne Modou Kara bu ko defee programme bi nii la tëddee 10 heures la ñuy tàmbali def mise en place bi 14 heures jàpp 15 heures dinañ joxe bernde yi 16 heures 30 dinañ accueillir ki nga xamante ne mooy général Serigne Modou Kara bu ko defee 17 heures ñu commencé cérémonie officielle bi bu ko defee mbokk yi xanaa di Serigne Touba waxoon ne yaa maalika mulki yaa woo sama borom si turam bu màgg boobu sama borom ne ko ñaanal tey da boo ñaanee loo ma ñaan ma may la ko da say teg ci xam jami xalwara ñaan yërmande mbindeef yëpp kon ñu ngi siy woo bépp mbindeef bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo communicateur yëpp di si jiital Ahmed Aïdara suñu wóllëre googu ñu ngi koy woo ñu ngi woo bépp soxna bépp autorité bu nekk Géejawaay ñu ngi lay woo bépp soxna autorité bu nekk Sénégal ñu ngi lay woo bàyyiwuñu kenn kon mbokk taalibe yi ñu ngi ko daan defee fii si 2 voies notaires yi waaye ren jii ak travaux yi nga xamante ni moo fa am ñu ngi koy defee si terrain notaire ba bu ko defee képp ku ñëw si 2 voies notaires yi dina am benn accueil bu am solo boo xamante ne dañ leen teeru dalal leen jox leen seen wàccuwaay allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barke Serigne Touba. jërëjëf soxna Adja Ndak Gaye ko woote bi am na solo lool xanaa léegi nag dañuy jox sunu sëriñ rakki sëriñ bi soxna su koy Mbacke mu woote nag ci bokki sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo aju ci néeg sëriñ bi bisimilah ñu jox soxna si mu woote ci bokki sëriñ bi bisimilah. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim maa ngi nuyu képp ku fi teew di ñaanal sëñ Kosso Mbacke mu yàgg fi ànd ak wér di ñaan bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal yàlla ci suñu borom yóbbu ci jàmm muy le 5 novembre 2016 ñu koy defal Mame Thierno Ibrahima Fall bis bu ñu demoon Ndar ñu dubbee ko suñu baay Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni man nag maa ngi wax ci turu Mbacke yëpp rawatina sama mbokk Mbacke yu jigéen ñi maa ngi leen di woo ci bis bi bu baax di leen wax ne bis bi seen bis la ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw teel a ñëw te ñëw ci bis bi ndax seen bis la maa ngi ñaan yàlla ñu teewe ko ay déwén yu bëri bëri ba seen Tuubaa jërëjëf. bisimilah. jërëjëf soxna Soukeyna Mbacke li nga wootee am na solo am na yar am na teggi kon nag bokki jullit yi bis baa ngoog woote baa ngoog woote bu yàlla la aji boo daa yàllaay isa daakum li ma yuhyikum
Serigne Kosso woote nañ ci turu ay kilifaam am ci ndigal ku ko wuy si yàlla fay la Serigne Touba fay la borom daaru fay la kon woote baa ngoog léegi nag dañuy bàyyi nag moom Serigne Kosso mi nga xam mooy sunu jëwriñ di sunu Serigne di sunu lépp fépp ñu ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Touba bii ci biir kër Maam Thierno Faty ñu jox ko kàddu gi nag mu yëkkati woo ñi nga xam ne ñoo di kilifa te mu war leen a woo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الملكوت والجبروت والناسوت وصلاته وسلامه على من انبسطت فيه المراتب الخمس سيدنا محمد وعلى من آمن به من إنس وجن إلى يوم الدين خاصة شيخنا رجاءنا خادم رسول الله أحمد بن محمد بن حبيب الله ووكيله عدده الأيمن وناصره كرم إبراهيم ومن تبعهما في نصر ونصرة دين الإسلام وخدمة رسول إلى يوم الدين ginnaaw bismillahi rahmaani rahim ak sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba bu wér di ko jaajëfal di santit borom Darou Mouhty cant bu wér a wér di santit Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne dimbalul suñu borom li nu am ci jaar ci ay loxoom la nu koy yëge noo ngi nuyu ñëpp nag nuyoo bi noo ngi koy tàmbalee ci ki nga xam ne moo jiite mboolem murid yëpp muy Cheikh Sidi Mokhtar di waajur di sëriñ ci noonu di ci teg ki nga xam ne moo jiite mboolem njabootu maam Thierno Birahim muy sëriñ Abbas Mbacke di ci delloo njukkal bu baax a baax ki nu jote woon ci moom ndigal li muy sëriñ Cheikh Khady Mbacke mi nga xam ne bu mu fi jógee ak léegi matagul at nu koy sant wér a wér di ko ñaanal yàlla dolli ko ay leer di woote bis boo xam ne nag sunu borom mënu defal tawfeex yi njëkk koo woote waaye bis bu murit gépp war a ànd di màggal muy bis bi Serigne Touba yabaloon maam Thierno Birahim mu demal ko Ndar xam ngeen ne Serigne Touba fépp fu mu mës a war a dem mbaa lépp lu mu war a def bu amul jotu jëmmam mën koo def borom daaru la daa woo mu defal ko loolu moom bi Serigne bi ne ci géej gi sax amoon na jamono joo xam ne suñu borom da ko ne jamono ji da ngaa sonn dama bëggoon nga dallu tuuti boo eggee ca bis sàngam da bind lettre borom daaru ne ko li ko dale bis sàngam ba jamono sàngam del jaamoo yàlla nangam ak nangam ndax moom laa daa def te suñu borom dama digal ma noppalu te dama bëgg nga yoral ma ko kooku la daa def leneen lu mu doon lu jëmam ji war a def te mënut a dem borom daaroo ko ci daa doy moom la ko daa def loo moo waral bi nu ko woo Ndar lettre yu bari yooyu ba mu egg ci war a dem mu woo borom Darou Mouhty maam Thierno Birahim ne ko jógal demal ma mu demal ko Ndar bi muy dem da ko ne demal ak sama jëmu ma des ak sa joj kon dem ndarug Serigne Touba ak dem ndarug borom Darou la ñuy maase di ko fàttaliku di ko màggal nu bëgg caa dajeeg suñu bokki ndaw yëpp nu waxtaane ko jariñu ci ndax kat dañoo toll ci jamono joo xam ne waree suta fàtte démb te tàmbali nañ koo fàtte mu nekk nag bis bu symbolique boo xam ne histoire du ko fàtte bu mukk ma ci woo mbooleem doomu aadama yëpp mbooleem ñi nga xam ni njabootu lislaam lañu tariixa yëpp maa ngi leen ciy woo danañ ko def samedi bi jiitu ci biir weeru safar maanaam gaaw bi jiitu ci biir weeru safar li tax nu taamu ko ci at mu jot moom lañ koy def weeru safar ci la borom Daaru demoon Ndar weeru safar ci la Serigne Touba demoon tukkeem boobu li tax nu taamu ci samedi bi jiitu ci weeru safar at mu ne danoo bëgg di ko barkeeloo ca samedi Serigne Touba ja taxoon mun a xaraj yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar li tax it sësale wuñ ko ak màggal gi mu jege ko na ko bis ba jege woon danoo gis ne màggal gi kat léegi daa fa rëy ba bu nu ko defee bis bu jege màggal gi lool dana nekk ab coono nu tàmbu def ko ci bis bi nga xam ne mooy samedi bi jiitu ci biir weeru safar mu bañ a génn weer yi mu amoon loolu mooy sabab bi noo ngi ci woo kilifa yi diine yëpp nag li ko tàmbalee ca Cheikh Sidi Mokhtar xalif général
Serigne Abbas mi nga xam ne moo jiite njabootu borom Darou Mouhty yépp ak képp ku bànqaasu ci seex yi Serigne Touba yi li ko dalee ci Cheikh Ibrahima Fall ba fa mu yem ak bokki Serigne Touba yépp bàyyiwuñu kenn képp koo xam ni daal Serigne Touba defar sa maam woonan la képp ku ne ci beneen tariixa yi ci réew mi mbaa newoo sax ci tariixa woonan la képp koo xam ne tam nitu àddina nga bokk ci kilifa yi àddina yi la ko dale ca ka jiite réew mi ba ca fa ñu yem nu ngi leen ci woo duñu fàtte yi woo ci président de la république Abdoulaye Wade ndax dafa bëgg Serigne Touba te gëm kon ak jógeem fi du tee mu woo ko maa ngi ko koy yëgal fu mu mën a nekk ak njabootam ak ñun yilif li koy yëgal itam képp ku nekk ci réew mi tey parti politique ngay pouvoir wala ngay opposition bàyyiwuñu kenn di ko fàttali di ko yëgal it ki nga xam ne nag moom la yàlla defal tawféexi numéro 4 bi moom ñu tudde ko xam ngeen ne Ndar nag dafa am relation ak chiffre 4 ndax Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko doon wooyee numéro 4 te Ahmadou la tuddoon yàlla defal ñu tawféex ji ren Cheikh Ahmadou Kara Noreyni mi nu tudde bis bi 4e édition lañ ko tudde kon noo ngi ci seen ab teewaayam te di ko fàttali njabootam mboolem silkul jawahir fii axbaari sarair di ci woo itam ñi nga xam ne ñooy ay communicateur yëpp Ahmed Aydara ñoo ngi ko ci woo moom jàmbaar la ci bis bi ban ko tàmbalee yëgle ba tey gis nañ ci njàmbaaram noo ngi ko ci gën a feddali di ko woo di ci woo képp ku nekk Géejawaay li ko tàmbalee ci maire de la ville ba ca ka mujj ci Géejawaay bàyyiwuñu kenn imam ba ca jiitu ba ca ka mujj bàyyiwuñu kenn kon nag loolu mooy kaddu yi sunu bokki Mbàkke yëpp it bàyyiwuñu kenn allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Thierno Birahim kon woote baa ngoog mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk Sénégal kenn ku nekk Serigne Touba woote nag borom daaru woote na te kenn ku ne Serigne Touba lebal na la loo ko war a fay rawatina ñun waa Géejawaay kon bis baa ngoog suñ ko sa woote baa ngoog bis bi bu nu xëyee dañuy jàng alxuraan 10 heures di jàng alxuraan ba midi di tàmbalee 1 heure et demie jàpp 2 heures ñu julli waxtu wi joxe bernde yi bu 4 heures jotee incha allah mise en place lay doon ñëpp ñëw ci baas bi 15 heures bu jotee ñu tàmbalee présentation c'est Amadou Kara Mbacke Noreyni noo ngi koy xaar ci ab ñoom suñ baa ngi koy sàkku ak dongo yi su ñëwee teew ñu tatagal ko mu toog 16 heures 4 heures ñu tàmbali cérémonie officielle ba 17 heures ñu conférence waxtaan ci maam Thierno ak borom Darou Mouhty su ko defee bu ñu demee ba 18 heures nag ñu doog a waxtaan nag ci autorités yi jox leen seen kàddu ñoom it ñu jox leen seen wàccuwaay suñ baa ngi woo ñëpp bu 20 heures jotee nag si kar si tàmbali soxna yi si kër góor ñi si kër jàngkat yi ñëw ñëpp nu mu leen di woo bis baa ngoog ak tabala yi dana ami tabala dana ami xiin dana am duus dana am jàng xasaay ndax suñ ko sa ñëpp la woo te moom mooy DTA28 diwaanu tuhfatul mutadarriin ahlul iradati wal himmati kon nag ñoo ngi woo ñëpp di ñaan ñëpp am jàmm ñu fekk ko ñëwandoo jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fàtte wunu it daayira yi wari Géejawaay yëpp boo tuddee makaarimal axlaaq ba fàttexul bisri daayira yëpp na nga leen di woo waa daayira comme ni ko sëñ bi lim na léegi daayira yi damaa wax noonu rek moo tuddee ma fàttewul bisri gi dëkkal ci koñ ak makaarimal axlaaq gi nga xam ne Cheikh mu Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadel moo ko sos fii daayira yëpp dugg nañ kon bàyyiwunu kenn bàyyiwunu daayira Tijaan yi bàyyiwunu yu xaadir yi bàyyiwunu yu laayeen yi ngi woo ñëpp ci bisam maa ngi Thierno Ibrahima Faty Ndamal Darou wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tàllal leen sëñ bi ñaan